bismillahi irrahmaani irrahim inna lillahi la may wax mbaama yuuxu ca kaw lislaam ji ñàkk na tey ji sayxu saalihu saw bangaas bu réy dog na tey min dawxe suufiyatin donoy sëriñ saama dem woy sayxu saalihu saw ku bëgg yàlla te gëm yonnente sopp sëriñ tuubaate yaakaar ko moo dem sayxu saalihu saw des yitu mag ña fi daa sellal di wooti bu wér moo wuy ji tey ji boroomam sayxu saalihu saw aarif la zaahid la làmboo ful la wayte dëhër te sax ci ak dëgg tey jii dëgg jooy na la saw soldaaru lislaam la farloo farlu béy niru gar di kombata waaju tooñ lislaam mu dal ci sa kaw mooy yow tasawufu te nga yuuxu ñàkk nga cam soo xam ne moo daa fetal tëf xaj yi lay dëkke baw alxobb te nga ne wëy al ashqu te nga ne wëy ashewqu wal wajdu dootuñ fàtte saalihu saw maqaama yaak xaaliya seen wàngaas ya neena jirim saalig yi faf di jirim ngir ñàkk saalihu saw ahlul wusooli wa ahlul wasli ñing ne xerem wa ahlu xayrati seen tegtal ba suux na ca kaw ganu maqaama ga seeyal xol ba moo ko laxas ne xërru ruux ga ca péyub ne xërru ruuga ca péy boobee rijal ya di kaw ganu maqaama ga seeyal xol ba moo ko laxas ne xërru ruux ga ca péy boobee rijaal ya di gaw ahlan wa sahlan ca péyub yàlla tëddale yow te xewwu nag ci ndënul buur booba lay jox yiw danañ la jébbal sa soppeb xol bi tey jële nag ngay seeru ay mbég yu dootul dagg saalihu saw sa ndom si ahmadu baas lum deeti wax la xamul lu dul di xeñ too ko xeñ say tànk foo ma sa aw ku saf xorom dem na tey aw yann mbaatiti xëm lañuy dënoo ñàkk nan sunu waaja saalihu saw nabuur yëram te gërëm ruuxam te santi jëfam te faf baril ay kemam yuy farlu muy gën a law subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin